Sëñ Fallu commencé di organiser ay CRD yi lan lay jariñ mooy ñu xool courant dëkk bi ndax dina doy pour màggal, ndox mi ndax dina doy, yan forage ñoo panne, tali yi conditions yi ñu nekkee, wàllu sécurité, loolu lépp buñ ko xaymaa ci dëkk bi xool lan lañ ci war a dolli. lii du taw feexu dëkk bi kon mën ngaa wax ne dëkk bi moom fu mu agsi màggal gi ak jumaa ji ñoo ko fendi. jumaa ji Sëñ Fallu boole ko ak ñaar yi nga xam ne moom dafa wax ne bu nit ñi màggal see gisee dana am ña xamante woon, xamante dana am ñi xamantewul, dox mbokk. sëñ bi am na sax buñ màggalaan ba ci ëllëg sa daan dajale cheikh yi kilifa yoonu murid yëpp yendoog ñoom. maanaam xareñ teg Sëñ Fallu ci côté boobu ak management boobu, loolu lu murid yi war a gën a jàngataat la. waxuma ci maanaam di wax ay juróom-ñaari Sëñ Fallu boo ko dóoree lii mu naaw ak yooyu déedéet, waaye ci wàllu nit ak ubbi ku xel fan la jaarale yoonu murid ba ñun ñu mën a daje fii di daayira. lii xalaatu Sëriñ Fallilu moo indi lii lépp ci ñaari mbir yii, mooy jumaa ji ak màggal gi. ndax màggal jumaa ji moo indi boppam raay, bu dul woon jumaa ji kon raay du mën a am. jumaa ji il faut li tax ñu ne la raay mooy il faut matériel yi diis yi ñu am voies et moyens pour acheminer ko. nit ñi dañ daan dox diggante Touba ak Njaaréem ndax booba dara amut, tali amut, ay xàll la am. mag ñi di ko xayma ci ay xisibi alquran, wala ñu naan la maam diw bu masaana yenu cere ji yenoo ko Njaaréem balaa àgg Touba bu ëggee cere ji maanaam du saxaar bi du jeex, cere ji du fi sedd. noonu lañ daan tukkee, dañ naan la diggante bi moo fi jógee de balaa ma àgg barab sàngam danaa jàng ñaar fukki si ak juróom. ñoom noonu lañ daan xamee ni nii lay doxee ci biir tukki bi. tali amut, ndox amut, te ñu maanaam bi Sénégal di am ñetti at édifice bi fi gën a rëy bi fi sénégalais liggéey mooy jumaay Touba. te mu nekk la plus grande mosquée de l'Afrique de l'Ouest, nekk ndam loo xam ne mooy première ndamu Sénégal ci zone bi ñu ko def. zone bu inaccessible la, amul courant, amul ndox, amul voies et moyens pour dem ak dikk, amul dara. kon ku ko fa bëgg nga décentraliser lii ñu naan acte 3 ak acte 4 de la décentralisation. Sëñ Fallu jiitu na leen ci bu yàgg. te it yoonu murid yooyu jamono boo xoolee ñii may tudd ñëpp ku ci ne sanc nga gën ngaa gàtt ñett wala ñeenti dëkk. cheikh yi Sëñ Tuubaa yëpp koo ci dégg bu ko sëñ bi yeewee bu delloo ci bokkam tuuti day xat. ndax mbooloo ma ko fekk ay ñiy jébbalu ci moom ñu ne la mu daal di fay jóge nag daal di sanc Daaru Naim, wala mu daal di fay jóge nag daal di sanc Daaru Salaam nangam. noonu ba diggante Bawol ak Kajoor ak Njaaréem ak Njaaréem ak Jolof ak lépp ay dëkk yoo xam ne boo ko doon lim tey ji kenn xamul ni mu toll ci bariwaay. ay kilifa yoonu murid ñoo ko sanc di bay suuf si, di jël alal jooju di ko jox Sëñ Touba. ñooñu la ñu qualifié de féodalité économique. c'est ça la réalité. waaye bu fekkul woon ne jumaa ji daa taxaw nii ci Touba bisu màggal di fa am lu fi nguur gi def balaa ko fay defaat dana toog fukki at wala nit ñi danañ jooy du ko fa def. mais chaque màggal dañuy obligé def ay CRD daje toog waxtaan ne dëkk bi fii la toll. léegi nag Sénélec lan ngay def mu ne danaa leen may 20 kilo danaa dolli 20 kilomètres courant. mais loolu dañ koy séddale ci ay quartier ay clients lay am mayewul courant bi. mais allocution de ressources maanaam réew mi li ñu am bokk ko séddale gi état la war, waaye ku ne dañ laa war a jox cërëb. ndax màggalu Tuuba mënoo ko yemale ak gàmmu dëkk sàngam maanaam mu doon. kon dinañ wax ne këru diine mais loolu daa am lu muy nëbb ba léegi ci Tuuba ni ñu ko war a jàppee. parce que boo nee këru diine yi après nga def liste daa ne Touba daa def beneen dëkk li lima di nga dem ba lim dëkk boo xam ne maanaam genn wàllu Daaru Minam lay doon nga bëgg ko nawloon teel ak Touba en terme de développement loolu ay tafale la. kon Touba li mu yellool ak li tax mu agsi fii mu agsi ci li mu yellool loolu jumaa ji ak màggalu Touba ñoo ko def. kon dafa am dimension yu bari yoo xam ne ci wàllu màggal lii am na ko ci biir rek Sénégal. li ci des it mooy réew mi maanaam màggal mooy événement bi nga xam ne mën nga koo yóbbu fu la neex ci àddina bi ne lii Sénégal ñoo ko moom. mu tege ci alquran ak sunna tey mbirum diine boo xam ne kat
danga naan lii nan la mën a demee maanaam bis bi àddina sépp a koy yëgandoo continent yi yëpp a koy yëgandoo ñu ne la kat kilifa bu dëkk Sénégal boo xam fa la ganee àddina ba mu noppaloo fa lañ ko denc moo initié bis bii ñu koy feete en Amérique en Asie en Europe fépp partout dans le monde àddina sépp di ko yëgandoo loolu Sénégal bu amee lu muy jaayi bitim réew bu weesoo màggal gi wax leen ma ko ndax mbalax mi soriwul mbilim soriwul làmb ji soriwul ak lan dara te kooka bu demee bu la muy jaay ñu ne la lii diine la mu am culture parce que murid yi boobaa boo gisee niñ solo ah ça va être spécial xam ne ah ñii am nañu seen maanaam l'islam la c'est un islam pur mais dafa am culture boo xam ne ñoom nekkuñu fi di roy arabe yi pour nuróog ñoom déedéet il s'assume en tant que négro-africain mais nag ñu ngi dans un islam pur authentique parce que li ñuy def ci alquran ak sunna la tegee ñoom lan lañ ci la diggéen ndono par ndolleen par force waaw la in shakartum la azidannakum nan la koy defee na ko yàlla diggalee woon ñu ci yàlla Daawda amilu ala Daawda shukran wa qalilum min ibadiya shakur tuuti ci nit ñi la yàlla dogal ne ñoom ay cantaakoon la ñuy nekk te bu mag bi mooy borom Tuubaa ndax moom la yàlla defal lu mu defalul kenn waaye boo gisee après nag sunu culture bi sunu solu sunuy bernde sunu façon defee sunuy sikkar ba ci sunuy jëlli murit sax ñun donc ñoo ko am kon am na ci loo xam ne ci wàllu réew mi wàllu biti réew wàllu diine ndax yonent yàlla Daawuda ak yonent ya sax la yàlla yonent yi ci boppam la jagleel ak cant yàlla yonent yi la ko jagleel ndax lim leen fàggul kuñ ko fàggul nga war a sant koo xam ne yow doo weddi yàlla ay amaanatan siddiq tabliix yooyu nga di ko liggéeyee ngànnaay yoo xam ne wóor na la ni yow doo échec da nga matale sa mission lañ la wax loo da nga ko wax matadi doomu aadama bu dee feeñit sa digg ak sa borom du affecté mission bi waaw boo nee yàlla kat man de bëgg naa nga wan man lu tax ma gën laa mën a gëm waaye yow yàlla nooy dekkalee sa yow sa problème personnel la mais affecté wul sa mission te xëy na boo gënee am conviction wala yàlla damaa ragal est-ce que doo ma booleeg sama rakk ji ah mun la bu ragal léegi àndal ak moom Aarona àndalee mu def ko yonent ak yeneen ka nga xam ne moom dëgg moo am moom moo nekk ci mission bi am yaqiin ci boromam sedd guy tegu ko dara yàlla yónni ko rek newu ko yàlla boo defal ma lii nangam nekk ci li mu war a nekk rek kooku mooy yonent yàlla Muhammad alayhi salaam kon moom yonent bi mbub mu ko jot rek bu ko simee bu ko joxee sëñ Tuubaa du dem ci tailleur bi di yokk di wàññee day yem ci moom képp ku dul sëriñ bi nag loolu dalu la mbub bu yonent bi jotul kenn ku ko sol mu buubu ko sol mu ëpp la waaye sëñ bi moom daa dem bay moom arfin mbubbam moom sol rek ñoom ñaar doo leen xàmme doo xam ndax mbub mi yonent bee ko sol wala sëñ bee ko sol loolu defu suñu borom la ak ni mu ko bëggee ak ni mu ko royee ak ni mu ko toppee ba jeex ci moom tàkk loolu nag moo ñu may lii ñu am kon day bis boo xam ne dimension yi muy amee surtout bitim réew daa war a gën a mën a wane sëriñ bi gën a mën a wane liggéey bu ñu fi doon organiser 4000 journées culturelles yoo xam ne sénégalais yi africains yi chinois yi dara ñun Serigne Touba la nam buñ ko xamee moom la nam buñ ko xamut moom la nam loo fi mën a wane lu original maanaam tey bu fi ab naar bu góor gis ñaar ñi ñu toog ak seen jaxat yi mais dina jaaxle dana lii nu mu demee léeg-léeg nga sol su génn ci mbedd mi nit ne la mais yow sa yëre bi lan la te yëre bi dafa am culture dafa am wax dafa am ko joxe boppam ba jeex tàkk ba talul sax xotti mbubb di liggéeyal boromam fu ko morso fekk mu jël daax ci yëreem continuer ndax lan talu la fàggul boppam dara boo xoolee mbubb mi rek sa xel dana dem ci ne kon léppi murit day wax te léppi murit yàlla lay wax léppi murit Serigne Touba lay wax loolu nag buñ ko amee buñ ko jubee war nañ ko yëgal sunu ruux yëgal ko sunu xol yëgal ko sunu yaram te waajal ko ndax gan ñi ñoom ay bernde lañu leen di nappee ay bernde moom lañ leen di mbaalee ñu ñëw
toog nit ñi moom boo bëggee ñu yendu fi barab ba guddi dañuy am lekk bu doy am wanag yu set wicc seen xel dal ci seen bopp ñu sañ sa ñëw toog léeg-léeg ñu dem defaru ñëwaat yeesi seen maquillage bu nu xiifee lekk bu nu maree naan Mbàkke si la lekk yi jege ko fu mu sóonu daal gestoo daal di copp fu dara lekk loolu nag ci nun murit yëg-yëg bi nga koy defee mooy koppar jëf rek lañu mën a def ba loolu mën a taxaw kon dañ koy waajalaat ci xam ne rek ni ko sëñ Ibrahima Mbaye di waxee moom lu mu gàtt-gàtt rek ku ne xam ne am na lu la war ci sa diggante ak bis bi ñii tàmbalee ci 500 dirham ku ci ne xam nga li nga man ñii jëm 1000 ñii jëm 2000 ñii jëm 5000 ñii ne man màggal gi sax lépp maa koy def kon ku ci ne la nga yéene itam ak fa nga ca toll rek ak kattan ga nga amee yàlla na nga mën a am xolu jëfe ko te yàlla na lu la ci bett dolliku ba nga gën koo man ndax ni ma koy waxee rek diggante bi ngay génnee 100 dirham yeeg bi nga koy jox Sëñ Ibrahima Mbaye waxtaan bi ngay waxtaan ak sa bopp lu neex la waaw ndax benn xel dana ñëw ne la saay teegaa jo kii rek ngeen di xuloo ba ngay agsi boo ko joxee rek mu ne la cëpp joxe nga ko dem yoon nga gis mu daal dem waaw loolu nag bis ba ci mën a jëm jëmul fer gis ba ci mën a jëm kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf